بالواجب في المريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه bokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu seen bokkum taalibe seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom Serigne Daara moo leen du nuyoo fii ci Daara Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu ñaanal ñëpp sàkku ci ñëpp ñaan fa tabarakallahu ndokkeelati ñëppit ci xew-xew yu mag yi ñu génn muy korite gi yàlla mu nekk suñu mujj korite yàlla ñu ko korite waat ay at yu bare wax dëgg yàlla di ndokkeel bokk yëpp nag ci dars bi ñu ciy jàpp ba mu mën a tasaaroo ba jullit yi di ci jot ak ni ci waay mën a jàppe ba mu tasaaroo rek ñu ngi lay jaajëfal wax la yàlla fay yoolu ku jàngale macha allah di wax ni rek xam ngeen ni fa tabarakallahu loolu am solo la fexe ba jullit yi jot ci macha allahu mbokk yëpp rek waa seeni vision TV muy waa seen TV ñoom di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfalit fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina suñu rajo sang bale ca ngaay mexe moom it ci jàpp lool waa juma jotee mu fexe ba Kajoor rek li ko wër yëpp ñëpp déglu dars bi macha allah ak mbokk yi ci jàpp yëpp Mame Alhaji Rawhan ji ca France Kabir TV waaw ñëpp rek Rayhan TV waaw Rawhaniya TV ñëpp ñu ngi jàpp ci dars bi pour jullit yi jot ci yal na yàlla fay leen yiw macha allah tey ji mu tombeek àjjuma xam ngeen ni baax a baax ñaanal ñëpp sàkku ci ñëpp ñaan fas yéene delsi ci suñu darsu risaala xam ngeen ne àjjuma bi weesu yàlla dogaloon na alhamdulillah ñoo ngi ko defoon ci muurum koor ndax booba loolu moo jotoon kon tey dañuy del siwaat rek ci suñu dars xam ngeen ni ñoo ngi nekkoon ci ba ci page 185 defe naa ni ñu ngi war a tàmbale coo man axta alxiblata aada fil waqti kon ñu ngi woon ci julli ba léegi rek macha allah tey ji mu war a nekk suñu mangoog tey ji war a nekk suñu juróom fukkeelu dars ak juróom-ñeent macha allah ci téere bi tudd Athamaru Daani xam ngeen ni ba léegi rek ñu ngi ci julli njuum tey ci am yenn saa yi te du mën a ñàkk ndax doomu aadama noonu la ko yàlla bindee waaw kullukum xataun waaw wa xayrul xaatiina atawaabun Seydina Muhammad nee na yéen ñëpp ay juum waaye ki gën ci ñuy juum nag mooy koo xamante ne bu juumee del si waaw daal di tuub ñëwaat sa digganteeg sa borom kon macha allahu kon juum ak doomu aadama ñoo ànd ay jëfam yi muy jëf ci àdduna da ciy juum ay waxam daf ciy juum ay xalaatam sax daf ciy juum xalaat bu dëppoowul ak yàlla rek borom mën naa juum ndeysaan waaw xalaat bu dëppoowul ak lu suñu borom wax rek borom mën naa juum waaw moo tax ñu ne ku bind ab téere ba mu jeex rek yaa tay la sa bopp ci bitti wala benn bayit sax ku ko def yaa tay la sa bopp ci bitti bu ko nit ñi sa dégloo rek xool ko foog mu am ko ne en tout cas waa lii dama ko ci yokkoon lii dama ko ci wàññi woon moom de def na njuum te sàngam loolu alquran ak sunna sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon doomu aadama day juum mais doomu aadama bi gën a wayef gën a noppale nag mooy koo xam ne bu juumee ñu ni ko nang mu ni damaa juum de baal leen ak a noppale waaw yenn saa yi nga gis ku bëgg jàppanteek yow ci loo def nangam gën kii sëñ bi da ngaa juum billahi damaa juum wallahi damaa juum jégal ma acca jeex na kon noonu la waman axtaa kon kii moom dafa doon julli par mooy penku kooku aada dafay baam fil waxtu ci waxtu wa dangaa julli léegi tisbaar sëlmal jublu côté bële mu am ku ñëw fekk la waa cheikh bi yow da nga doon julli mu ne waaw mu ne mbaa nii nga féete woon nga ne waaw nii laa féete léegi de mun la sëñ bi du nii de comme waxtu wi jeexagul jógal nga julli waaye bu waxtu wi jeexee nag jeex na aadatul waxtu ya la woon bépp luñ la wax ne la aada fil waxtu rek aadatul waxtu ya mooy bu waxtu wi jàllee wàcc na la waaw xam ngeen ni ku dem ca màkk gee di nga fa fekk masjidu xiblatayni wa kazalika ni ki nii man sàllaa ku julli it dafay baamtu ca waxtu wa bi saw bi najisin ci malaan mu amee sobete xamu ko bu ko xamee nag kooku day baamtuwaat par la force day dem dindi ji malaan ma dem daal di solaat beneen daal di julliwaat kii nag moom dafa julli ba sëlmal ni man kat sama yére bi ndekete yoo daa tax sobe waxtu wi jeexagul demal nga simmi ji yére bi nga julli ci waat
da ngaa julli ba pare yàlla dogal nga sëlmal toog ba tàkkusaan ba kii bay waaj a julli tàkkusaan sa nga yëg ni sama yére bi kat sobee ngi ci woon dama ni dindil si yére bi nga changé ko te julli tàkkusaan parce que léegi aadatul waxtu la woon waaye boo ko tayee nag da ngay julli par la force ma ngoog aw ala makaanin wala barab boo xamante ne najisin bu sobe la sa sijaada bi ndekete yoo dafa am sobe xamuloo ko nga julli ba pare xëy na xale yi dañ ci tuur ndox nga julli ba kenn wisagu ko nga julli ba pare rek ñu la waaye sijaada bi laabul basan gi nga jullee da laabul ndekam waxtu wi jeexul julli waatal bu waxtu wa jeexee aadatul waxtu la niki nii wa kazalika niki noonu man tawadda aku jàppit bi ma in ci ndox moo xamante ni najisin dafa am sobe te xamu ko kooku it loolu mooy attem muxtalifin fii najasatihi moo xamante ni dañu wuute ci ay sobeem ndox moo xam dañ naan sobee na wala sobe wul wala sobe si moo ci ne wala sobe see moo ci ne kooku aussi iaadatul waxtu rek ngay julli dafa bëgg wax rek maa ko najis wa amma man tawadda koo xamante ne nag dafa jàpp bi maa in ci ndox moo xamante ni moom moo ko tay kon xatta xayyara dafa soppiku lawnuhu melokaanu aw taamu wala cafka aw ri wala xet ga ko en adana baamu salaatu julem abadan faaw wuddoo ak njàppam xam nga ni kii atteem wuute naa kee tuuti kee dafa jàpp ci ndox mu am sobe te xamu ko bi mu jàppee ba pare julli jot mu julli bi waxtu bi di bëgg jotaat mu bëgg ci jàppaat ñu ne ko ndox mi nga jàppe woon kat dafa am sobe julli gële mu ci julli woon iaadatul waxtu dañ ko koy baal waaye ndox mi nga jàppe nag yow ndox mi couleur bi changé na kon gis nga ko parce que ndox boo ngeen gisee bala ngay jàpp nga li nga koy jëkk def mooy teg sa loxo gis ngeen lislaam beneen ba ca des mooy ngay galaxndiku ba xam saf na dara loolu rek nga ci jublu beneen ba ca des mooy nga saraxndiku ndax ndox mi xeeñ na dara waaw bi nga ko defee ci sa loxo xool nga ko ba xam couleur bi changé wu nga def ko sa gémmiñ bu changé bàyyi nga def ko nga saraxndiku mu changé xet bàyyi waaye boo ci continuer jàpp nag ba pare nag kooku da ngay baamtuwaat njàpp ma da ngay baamtuwaat julli ga macha allah wa ruqi sa yolamal nañ ñu fii jamee ci boole kon bàyyi na njàpp ma doon jaxasoog yooyu ak wala boog waaw ak mooy penku yaak yooyu mu jël beneen mooy koo xamante ni maanaam tey jii ay nit nawet dafa jot wala dëkk bi daal am na insécurité te bu guddi xasee jot wala am na mbënd mu fi am moo xamante ni dafa ànd ak lëndëm ndax dañ ni mbëndum kese dëkk bi taana ndox ba fees dell mais lamp yaa ngi tàkk kooku kenn du boole julli yi mais fi ñu koy waxee dañ ni boo demee ci muxaddima dafa ni lëndëm gu àndandoo ak ndox mu taa kenn amul foo jaar bi ci des it ma ngi taw bu baree fekk leen ci jàkkay timis ji wala fekku leen ci timis ngeen waaxu dugg ci biir jàkk ji taw bi ngeen gis xiin wi nii jàpp ngeen ni incha allah bala ngeen a del siwaat geewe mën naa passé mën na weesu kon nan la ñuy def moom dañuy bëgg wax mooy boole bay na timis ko geewe boole timis ak geewe waru xisa yolomal rek nag la yolomal rek buñ ne yolomal nag ci diine mooy dëgër goo xamante ni bu xiinee wicc rek ñu ne nañ boole gis naa ko ci jàkkay teeru yi de waaw bu xiinee commencé ngelaw rek ñu ne waaye gars yi nañ leen boole timis ak geewe waaye daal di dem déedéet waaw ak yolomal rek la kon baamtu diggante timis ak geewe daañ ko def ci laylatul matri guddi goo xamante ne day taw bu bari wa kazalika noonu xanaa li ma doon wax fii tiinin ci ban boo xamante ne day rimbi say tànk boo ci jaaree ndox maata wa zulmatin bu ànd ak lëndëm ñu bàyyi ci loolu waaw gi maa la waaw maa zulmatin fii tiinim dégg nga maa zulmatin la day lëndëm ba pare banit bi ànd ak loolu mooy taataaw ndox yi amoo foo jaar kon lëndëmu kese kenn du ci boole banub kese bu lëndëmul kenn du ci boole nuñ koy defee yu addinu dañuy nodd dalil maxribi ñeel timis awala waxtu ci njaal benn waxtu bu timis jotee rek dañ koy nodd xaarijal masjid ca kaw dañuy taal rajo bi daal di noddu timis dëkk bi yëpp yëg ni timis jot na yéen waa jàkk ci noddoon nag bu leen julleegum su may axara topp ñu yeexal xalil la nu néew dugg leen ci biir jàkk ji ni tekk tuuti soog a julli fii xawli Maalik loolu imaam Maalik ko wax waaw kay bu ngeen fa toogee nag su ma yuqi mu topp ñu taxaw fii daaxilil masjid ci biir jàkk ja koy salli ñu daal koy julli daal di julli timis sëlmal su ma yu azinu ñu ci saa si ñu daal di noddal lil isha ñeel geewe mais fii daaxilil masjid ci biir jàkk ji bu ko kenn dégg nodd gu suufee gu gàtt rek ndax nodd gi dafa bokk ci nga xamante ni ci ngëneel yu baax ci la bokk ñu nodd ko fi daaxilil ci masjid wa yuqimu ñu daal di taxaw su may salli ñu daal koy julli ci saa si sëlmal asalaamaaleykum su ma yan sarifu na topp ñu daal di wëlbatiku
aywa kon bu ko defee incha allah ñu tegandi foofu suñu loxo ba xam bu ñu ñëwaatee ci saasi bu ñu wëlbati ko ku fa def nangam ndax dañuy baamtuwaat ak it kañ buñ ko jullee ci waxtu woowu dañuy baamtuwaat moom geewe googu wala déet timis ga moom jàll na noddal nañ ko ca kaw waa dëkk bi yëg nañ ko dugg nañ ci biir xaar tuuti ba geewe gii bëgg dugg ñu gaawante julli ko daal di sëlmal noddal nañu geewe nan la ñuy def dañ koy daal di julli ci saasi bu ñu jullee ba pare nag dañu daal di wàññeeku yii di bëgg ñëw kenn du ko fa def kon ki nekkoon ci dars bi seen mbokk seen xarit Abdul Xaadir Ngom sëriñ daara ñu ngi ñaan suñu borom ñu fekk beneen àjjuma incha allah suñu farata ji ñu jëm ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla nangu te fuñ ko jox alhamdulillah